waaye tey da ngay xool bés bu mel ni tey muy 31 décembre xale yi ngay romb ci mbedd yi ñu sol ay colin yu jéggi dayo ani seeni waaju fan la nu ne ani seeni waaju fan la nu ne xanaa daggite ñu sol di génn bu ñuy génn xanaa papa gisu leen yaay gisu leen te xale yi à chaque fois moo wax ko ngëm gi nga xam ne moo war a puusante ak bàkkaar yi dëgërul si ñoom dëgërul xale li ko neex rek la xam loolu dafa sori waaye si wàllum addina sa suñu njàng ak yooyu ku si sa waajur weñul sa loxo sam njàng doo ko continuer ndax bëggoo dundul difficile da ngay bëgg rek toog seen kër yeewu ndékki comme ñëpp fo doo bëgg sax jàng mais ni ma weñee sa loxo ba forcé la jàng ma noonu la war a weññee sa loxo ngir forcé la diini waaye ndax tel est le cas kon waajur nañu bàyyi xel sa njaboot boo duggee parfois ci réseaux sociaux yi da nga naan absence totale des parents ngay gis ñuy publier an seeni parents aniñu ku si nekk am nga papa am nga yaay am nga papa am nga yaay kon am nga ay responsable anañu nag bu leen fàtte nag responsabilité bi leen yàlla dénk ak ab yonentam alayhi salaatu wasalaam kon waajur yi nañu bàyyi xel doom yi bàyyi xel seen ak njub bàyyi xel seen wàllu set ndax wallaahi gis naa fi ña nga xam ne dem nañu ba seeni boroom kër génn àddina ñu leen di jàngal sangaayam jàng yéen loolu kooku nan la doon jaamoo si giir ak dundam kooku nan la doon jaamoo yow boo setul nan ngay jàppee ba yàlla di ko gis nan ngay jullee kon yow at ya nga am ba nekk ab mère loolu yëpp sa jaamu yàlla c'est à revoir te parents yi am nañ ci part de responsabilité avant kenn di leen jàngal ñoom ñoo ca war a veiller ba pare li ma bëgg wax si tënk mooy yàqute gi nekk ci mbedd mi ñu koy taas naan jikko yi ñoo yàqu par ci par là ñun la rek ku nekk si ñun boo yaroon sa doom nan ko war a yare bu génnee ci mbedd mi du yàq du saaga du sàcc du agresse du def leneen ak leneen ak leneen maanaam li ma bëgg wax mooy képp ku ñu gis ci mbedd mi rek am na papa am na yaay ñëwul ak wàcc ci kaw àddina bi noonu kon kenn ku si nekk na def la ko war lenn la nag dana koy nangu muy nit dina def kéemtalaay kàttanam waaye nag fekk yàlla nee na déet nga yar def lépp la la war waaye yàlla bañ yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ay misaal lañ ci Seydina Nuux kon la la war rek nan ka def leneen li ay détails la